que boo waxee wax la. bu la tontoo rek après day def effet. ndax boo jëkkee wax. bul xam lan la lay tontoo. moo tax waa ji dañ ko bëgg. waa ji dañ koy gunge. waa ji Sénégal yi ñoo ne ko yow la yaa def li tax ñu naan la yow la. kon nag bu ko defee ñun dañ koy gunge. même day def défaut. ñun man dama koy kii day def défaut. waaye nag da ngay xam ne nit ak défaut ñoo ànd. nga corriger ko si kilifa kenn du ko corriger si mbedd. da nga koy teg fa nga ko war a waxee nga waxee ka fa. waaw man loolu laa gëm te si loolu yoon laa nekk si yoon woowu la ñuy pare ñun Kër Massar si yoon woowu la ñuy tege pour def défi bu nga xam ni pour teg ko 2029 ñu jiital ñu Sénégal bi ñu bëgg. incha allah problème bi la fekk à chaque fois même parole yi la ñuy dégg Ousmane Sonko la ñuy topp Ousmane est-ce que yéen Ousmane Sonko c'est-à-dire ñun mosuñoo gis fu benn patriote toogee ne Ousmane Sonko juum na war a juumul même ba mu génnee taxaw taxé ki nga xamoon le président de la République ne Sénégal amul autorité. waa Pastef fépp dañoo génn gunge ko si loolu d'accord si ak moom alors que moom moo ñu présenté Diomaye moo ñu porté Diomaye tey jii su demee ba moom soutenirul Diomaye kan moo koy soutenir moom le premier ministre. en plus li bu wax ni kenn mësul dégg foo xam ne si ni benn élément Pastef taxaw na daan ni Ousmane Sonko fii li mu wax exactement am na erreur. waaw da ngay am mooy li ma la wax. loolu Ousmane Sonko kenn du ko doonte si mbedd. da ngay jaar fi nga war a jaar. wax ko li nga ko war a wax. def si li nga war a def te moom day dégg chaque discours am ñu ngi gën a améliorer parce que léegi opposition ak pouvoir yamul léegi ñu ngi am kii bu leer vision bu gën a leer ndax vision par vision la ndax nit day am li ñuy wax da ngay jóge fii dem fii ba am li nga bëgg booy gën a dem rek da ngay gën a am objectif affaire yi gën a leer sa bët ngay moytu léegi nag comme côté bi nga waxee noonu si président. le fait que waaw muy toog ne Sénégal amul autorité. waaw loolu noonu. parce que ki mu yaakaaroon ki mu demandé woon. mu ni Sonko mooy Jomaay mooy Sonko. parce que loolu si nit la nekk nee naa ñu bëri loolu exemple rek bul sore jëlee ko sa biir sa kër wala si sa xarit wala sa àndandoo. da nga jël ku nga xam ne moom nga gën a bëgg sa àdduna. nga ni yow kii mooy yow. un jour viendra yow moom yenn détails yi ak yenn kii bu nga xam ne. da ngay gis yu muy def nii yi nga xam ni kii nga jàpp woon sa bopp nekkul sa bopp léegi nag président Diomaye li ko président bëggal moom la deful moo tax Ousmane Sonko génn wax ni autorité amul si kii dañu manqué autorité parce que autorité da nga koy mat yow ni nga àndaloon xeex ba gagné combat nga nekk nga xam ni yow te xam nga lu tax mu war a wax te lu mu wax loolu tax mu amee yow kii dañ koy xeexal kii dañ koy cotiser kii dañ ko defal lépp ba teg ka fa moom fa mu teg mu teg ka fa yàlla mooy xam nga ñu bëre dañuy réer quoi ñu ne Ousmane Sonko yàlla moo ko fi teg yàlla dafay xool ay fee man nee naa ko démb sax am na ko ma si la waxal benn groupe bu ñu toogoon di waxtaan man leen yéen ñun ñii ñëpp kuy dem ku am objectif ñii ñëpp am nañ objectif waaye bu leer la ne yoon wi nga tegu xam nga ni da ngay réussir wala doo réussir boo réussir boo sa jëmee yàlla da lay fekk si Ousmane Sonko ak Diomaye noonu la demee Ousmane Sonko dafa am objectif am ñu kale mu am grandeur PDS jaar na fi Karim Wade ñu sacrifié kéem donc wul joxe lengay dem na fay mëntul bokk si rang bi ndax dafa xat Macky Sall ak kii nu mu tuddati Amadou Ba fakastal grandeur bi mu am lu nga xam ne histoire gars yi dañ doon wax pouvoir kenn du ko dénkaat Ousmane Sonko ñëw mënul dem mu xool nekkul numéro 2 bi Birame Souleye Diop moo nekk numéro 2 moom mu nekk secrétaire général ñu jël ko jox li mu war a am teg ka fa kon bu demee ci wutaat yeneen àndandoo di ko fa bàyyi conseil am bàyyi ni muy nekk doxalam te ñu ngi ko fi tegoon gis nañ ni lii mu nekk woote wuñ ko te bëgguñu ko dañ koy orienté moom tamit nit la. mais est-ce que du li dal Macky Sall ak Amadou Ba yéen moo leen di bëgg a dal nii parce que bu ñu xoolee même système bi moo nar a nekk parce que gisoon nañu Macky Sall ba mu xamee ni moom mënatul dem mën a def 3e mandat dafa dem daal di jiital Amadou Ba ñu dem ba si yeggaguñ si élection yi ñu ni mu ngi koy fakastal parce que ñoom ñaar am nañ problème yéen aussi ñi xam ni Ousmane Sonko mënul dem mu jiital le président Diomaye quelque temps après 2 ans wala même pas 2 ans ñu gis yii nii ay këréel commencé am ça veut dire que ni même scénario bi moo nekk di répété waat. waaw mënta nekk mënu bokk xam nga tax mënu bokk. lii amul lii dafa am ba teg
ban teg Sénégal yi dama ne la Diomaye ak Sonko. nit ñi dañ si doon defaru. dañ si doon defaru ba ilaa yow mi diin. mooy fidélité ak nit koo jàpp sa nit bul ko bàyyi. àdduna du yàgg ba nga bàyyi ko. bul def geste yoo xam ne da nga koy bàyyi. jëkkër ak jabar sax dañ si doon defaru. lépp waaye nu mu demee nii mu ñëw ba toog si affaire yi. moom Sonko mooy njiitam. si parti bi pouvoir. Diomaye mooy jiite. loolu Sonko moo ko nangul ku ne Sonko nangulu ko. da ngay wax lu la neex. ndax nangul ko mooy nga jël nga teg ko fa. léegi nag ñun si boppam. bi Diomaye si teg ay acte Pastef. xam nañ lii doxul. ndax loolu lañ doon xeex. injustice boobu lañ doon xeex. ak dëkk bi nga xam ni da nga koy teg dëkk buy tegu si yoon rek da nga koy xam. ins bi moom wax dëgg yàlla. ñu ngi commencé changer sax tuuti. ñu ngi teguwaat fi ñu ko bëgg. xaw na dérapé tuuti dañ ko orienté bu bëggee ñu orienté ko. lan moo fi dérapage bi c'est ça mon problème ak dérapage bi sax nag. man c'est ça lan la exact dérapage bi lan la. dafa àndatul ak yéen wala li ngeen bëgg ak li muy doxalee ñoo bokkul wala lan. non xam nga kilifa gi moo génn wax. waaw Ousmane Sonko moo génn wax. bi mu génnee wax dafa leer ni autorité amatul si kii. problème autorité la ñu am. waaw autorité boobu noonu. Diomaye dafa commencé woon génn biir Pastef. di àndal ay ñeneen. mooy coalition Diomaye bi mu teg. coalition Diomaye boobu. mënu koo teg mu continuer wéy loolu mooy indi problème bi. parce que ndax mënu koo teg mu kii parce que coalition Diomaye bi suñ fàttali ko Pastef bokk na si ñi nga xamante ne ñoo ko sos. dooleel ka kay ak seeni ay alliés. ñun ensemble ñooy coalition Diomaye donc pourquoi ngeen dem ba fii rek bëgg exclure carrément. coalition Diomaye te ñoom jàppale nañ leen aussi si élection yi. coalition Diomaye bi 2024. dañu si dem. ñu gagné si élection yi. élection législative yi ñëw. ñu demee Pastef. kon terewul jàpp nañ ci. coalition Pastef. waaw kon boobu existe tout. bon li ma jàpp ndax président ni ñu fa woon. teg lu tax coalition Diomaye président bi demul kon dañ ko waxtaanee ba ne lii am na. waaw Ousmane Sonko ñëw le 8 ma rappelé leen ko waat. le 8 kilifa wax. ne boo àndee sa waay. mu wax sax bul doxale ni. sans lii bul doxale ni Ousmane Sonko wax si le 8 bi am na ku nga xam ne nañuy dénk suñu coalition lañ bëgg dénk suñu coalition ni kii moo yore sama coalition. ñu toog 24 heures motu ko kii bi génn. communiqué génn. loolu du respect. sa affaire président yëpp nañ ko teg ne leen. yéen ñaari nit bu ñuy ànd ñu waxtaan ba juboo nii ñu teg yow loolu noonu boo ko ñëwee sax nga toog. quelque temps sax nga def ko après sax moo tane waaye nga ñëw teg mooy da nga réagir. mais communiqué bi bul fàtte ni ça date depuis deux mois avant que ñu koy génnee. parce que novembre la woon te communiqué bi c'était le 10 septembre. octobre ba novembre ça veut dire que ni date na 2 mois avant ñu koy avant ñu koy génnee est-ce que foofu noonu tamit mënuñu comprendre comme quoi que ni xëy na Ousmane Sonko yëgoon na lii waxtaan nañ mook Diomaye juwoowuñu foofu mu génn pour. teel a wax que ni jiitu ko ci mbir yi daan ne ko kii mooy jiite suñu coalition. Ousmane Sonko moom mënul def lu nga xam ni Diomaye si boppam mu teel ak mu yeex parce que Ousmane Sonko moo yore majorité bi. Diomaye moo yore kii comme leadership comme li may faral di wax. entraîneur Sénégal. mooy Pape Thiaw. leader bi. mooy Sadio Mané. Sadio Mané lu mu bëggul du dox si équipe bi du dox. moment bi mu fi nekk. parce que moom moo yore affaire yi nit da nga koy nangoo léegi nag Ousmane Sonko nekkul si calcul. ñee dañuy calcul ku yore majorité la yow nit ñi yow la ñu bëgg. ba léegi nii ñu bëre moom laa leen wax xam nga gars yi lu tax ñu garaaw. Sénégal yi bëgg dem ñoo ngi koy def si kii wu Marocain yi ñu bëre loolu ma la dañuy dem.